bokk jullit yi tey suñu xutbab te bi mi ngi jëm ci jaamu yàlla yi ñu yàlla sant yan meññet lay am ci dund ak jullit ay jeexintalam ci suñu dund jaamu yàlla yi ñu yàlla sant bu ñu ko defee yan jeexintal mooy feeñ ci suñu dund loolu ñu ngi koy tàmbalee ci sant ko moom borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni bi xam na li am ak liy am ak li amul bu amoon nu muy amee ndax moom mooy borom asamaan ak la ca nekk ak suuf ak li ci nekk suñu borom di ñu xamal ne ña nekk fa moom ciy malaaka duñu rëy rëylu mukk ci jaamu ko te itam duñu tàyyi ndax ñoom dañ koy sàbbal guddeeg bëccëg duñu toqi maa ngi sant ak cant gu yelloo ak jëmmam ju tedd ja ak man-manam ak nguuram gu màgg ga waaye di seede xol jëm ne moom rekk mooy boroom moom rekk mooy yàlla amul ndend ci biir ak biti waaye di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamab yàlla la ndawam la loolu ñu ngi koy seede ndax moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab soppeem la ab xaritam la te moom la tànn ci biir bindee fii ci jaam yépp ne moom la féetewoo mooy ki ko gën a jege mooy buntam boromam da ko yónni ci njub ak diiney dëgg ngir mu fesal lislaam fesal ko ca kaw walaw karihal mushrikoon donte ñi nga xamante ne bi ay nooni lislaam lañu ñi ngi def lépp lu ñu man di jiima muur lislaam ngeen gi seede mooy mbokk mi tuub ca Afrique du Sud fan yi wëy benn prêtre l'abbé bu mag boo xamante ne woon mi ngi jiite woon lu tolloog 100,000 personnes ci ñu ko gëm ci diine chrétien bi mu tuubee wax ak waa église am ñépp dañoo tuub ànd ak moom loolu yépp pour wane ne yàlla mi ngi feeñal lislaam mi ngi koy fisal ci àddina bi ndax kilifa gu mag la def na ay jotaay yu bare bari ci jamonoy aj gi ci Makka def nañ ko ci àddina bi yépp luy wane na rek lislaam mi ngi gën di fés gën di màgg kon ñu ngi julli ci yonente boobu di sëlmal di ñaan yàlla mu bëmbësal yërmandeem ak jàmmam ak muslaayam ci waa kër yonente boobu ak i saxaabaam ak mbooleem ñu leen topp ginnaaw loolu mbokk jullit yi dafa mel ni atam lislaam mi ngi jeex ndax ci weer wi ñu nekk muy dul xijja mooy weer wi mujj ci weeru lislaam suñu boroom subhanahu wa taala wax ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitaabillah li mu weer yi fa yàlla fukki weer la ak ñaar bu ñu ko doon wàññi ci lislaam mu tàmbalee ci muharram ci dil xijja bii lay jeexe mu mel ni kon daanaka xeeti jaamu yàlla yi ñu def la woon ci at mi
yi nga xamante ni bii par bis la day baamu ci bis bi ak yi nga xamante ni bii day baamu ci semaine bi ak yi nga xamante ni bii day baamu ci at mi yooyu yépp matal nañu ko yàlla nañu ko yàlla nangul gi ci mujj mooy tabaski ak aj nga xamante ne bii suñu boroom mi ngi wax njariñ yi nekk ci xeeti jaamu yàlla yooyu yépp yi nga xamante ni bii ñun mën nañ koo làmb daj ko ci suñu biir kenn ku ne mën na koo làmb daj ko ci boppam waaye sax mën na koo daj ci moroomam suñu commencé woon ci julli mi nga xamante ne bii mooy yaxub ndiggëb lislaam julli bu lislaam doon jëmm mooy yaxab ndiggam julli bu lislaam doon jëmm mooy yaxab ndiggam julli moomu mooy li yàlla di njëkk a wàññoo ko jaamam li yàlla di njëkk a wàññoo ko jaamam mooy julli ci baax ak julli ci la sa mbir yépp di baaxe waaye ci yàquk julli bonuk julli ci la sa mbir yépp di yàqoo yàlla ñu ci yàlla musal moo tax suñu boroom subhanahu wa taala wax ne taxawalal julli ndax julli day tee def lu ñaaw ak lu bon julli képp ku ko saxoo di ko joxe ci waxtu ya sàmmonteeg sart ya moom julli sama boroom def na ci moom kàttan gu mu lay tee defati yu baree bari ci yoo xamante ni bii da nga ko daan def kon wàññi ay ñaawteef wàññi ay mbon yokk ay tuyaaba loolu julli dana ko def ci ñun ku ba aw ñaawteef ab ñaawteef kuñ ko nattoo nga bëgg koo ba saxul julli rek lee nga ba ko ndax yàlla moo ko wax moom subhanahu wa taala kon nañ ci bàyyi xel bu baax kon julli njariñ la ci jëmm ji waaye njariñ la ci société bi ndax ku bàyyi ñaawteef ak lu bon bàyyil nga ko sa bopp waaye bàyyil nga ko société bi yépp ndax moom julli mooy li gën a gaaw a sorele nit lu bon bépp beneen médicament boo mën di jël pour bàyyi lu bon julli moo ci gën a gaaw waxtu julli rek bàyyi li nga doon def julli waxtu julli wu jot rek bàyyi la nga doon def nga julli léegi tey nga bàyyi li nga daan def lépp ci loo xam ne bëggoo ko woon noonu julli mel noonu la asaka mel am na ay jeexintal yu mag a mag ci jëmmi nit ki waaye digganteem ak boroomam waaye digganteem ak alalam waaye digganteem ak société bi nga xamante ni bii ci la jëm képp koo xamante ni bii su la yàlla mayee lu mën a génn asaka nga génn ko ca waxtu wa jox ko ña nga ko war a jox yàlla dina la bindal tuyaaba ju bari waaye suñu boroom dana tax société bi gërëm la waaye moom ci boppam dina la bindal tuyaaba ju baree bari te dana yokk sa alal dana ko sàmm ba du yàqu biig rek walla ci suba tey jii ñu ngi dégg benn marché bu mag ci Ndakaaru lakk-lakk gu metti ci xam ngeen ci fan julli gii ñu nekk ñu baree bari muur seeni place dem julli ji
mbir ma lakk-lakk gu metti la tax mu gën a metti mooy ñàkk yoon yi am ci biir marché bi oto bi bu ñëwee fële rek la mën a taxaw joor li muy joor mbokk yi ñàkk a génne asaka ñàkk a xam lan mooy asaka wala ñàkk koo jox ñi ko yoyoo day biimeel koom-koom lu ne da ciy tàbbi gore ndeysaan am na ci jullit ñoo xam ne sax xamuñu ko mbaa buñ ko xamee duñ ko joxe te aar suñu moomeel daa waroon marché bi am nu mu tëddee ba bu génn asaka jotee waa marché bi ci boppam ñooy mobiliser ñépp ñu génn asaka ndax seen alal ñoŋ waa marché bi ci boppam ñoo waroon bu génn asaka jotee ñu mobiliser def tour ci nit ñi waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga ba ñépp mën a génn asaka ñi mën a génn ñi war a génn asaka ngir yàlla aaral leen seen alal ngir seen alal yokku kon génn asaka day tax nit ki set ci bàkkaar waaye day tax nit ki alalam yokku waaye noonu mu mel noonu la koor mel koor pakk la pakk bu njëkk xeetu weñ la daan doon bu ron bu xaw a yaatu boo xam ne boo ko tegee nii ci sa mbagg mbaa sa mbagg mi ku ci dóor jaasi du ci dugg léegi xam-xam yokku na ba daanaka léegi ab simis la booy sol boo ko solee buñ la dóoree bal du dugg fi mu yem bal du fa dugg loolu la ñu tuddee pakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor nag pakk la cib jullit da koy tee dugg safara képp ku weeru koor jot wala sax kooru ngàtt nga koor gu mën di doon pakk la ci jullit bi koy def maanaam da koy aar kon liñ ci def yàlla ñu ko yàlla nangul te dencal ñu ko fu mu dul yàqoo naka noonu aj màkka gi ñu xamante ne bii nit ñi sax ñi beeguñu ak seeguñu moom itam noonu la amee ay jeexintal ngeen xam ne aj màkka jaamu yàlla la goo xamante ne bii xaalis ci la taxaw wér-gi-yaram ci la taxaw aw yoon wu yoonu maanaam am yoon am ndigal ci dem mën a dem yooyu yépp day tax aja war kon ku yàlla dogal nga am xaalis bu mën a dem màkk yàlla dogal nga wér yàlla dogal yoon wi ubbeeku ci yow nga am sécurité ci dem kooku su demee Makka te ba mu demee doxu fa ngoro ba mu demee Makka doxu fa ngoro ba mu demee Makka génn fa topp muy fa yàlla sàccu fa fenu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku bu aj gi jeexee day set ci bakkaar nib liir buy dooru juddu sete ci bakkaar yàlla ñu yàlla defal xiiwal gu ñu fa demee te bu ñu fa demee yàlla ñu ko nangul kon moom aj te mooy dem ci néegu suñu borom bi nga xamante ne bii xaalis bu bari ngay joxe am na ñu dem ren ñoo xamante ne bii 6 millions lañ joxe ñooñu ñoo dem te amuñu ay jafe-jafe daanaka ña fa dem ak lu ko niiw dégg nañ seeni njàmbaat ren jii kon xaalis moo fay dem waaye wér-gi-yaram la moom nag
dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag ci lislaam ndax mbooleem li nekk ci yeneen jaamu yi daanaka am na ci kon dem Makka du jaamu yàlla gu ndaw waaye benn la ñu xam ne benn la ci ponki lislaam aj nag dafa am yu mu jagoo yuñ koy ràññeek yeneen xeeti jaamu yàlla yi wala boo ca demee doo ko fa fekk ci aj rek nga koy fekk bokk na ci aj mooy yéene dem Makka yéene wër Kaaba ga dem Makka xam ngeen ne waxtaan nañu ci ak yéen ci ne doo fa dugg ci yéene aj te duggu fa ak armal waxoon nañu lan mooy armel soo fa duggee li nga njëkk a def mooy tawaaf boo jàkkaarloo Kaaba gi ak a yéeme jullit bu jógee cim réewam dem ba dugg ci masjidul haram bunt yi bari ngay dugg ko wàcc di dugg ko wàcc ba ne màkk ci Kaaba gi loolu beneen mbir la yàlla ñu fa yàlla yóbbu waaye la nga cay teg soo waree juróom-ñaari yoon néegab yàlla boobu dem ci maqaama Ibrahima mbaa lu ko jege nga julli fa ñaari rakk nga jóge fa dem Safa ak Marwa daw ñeenti yoon Safa ñetti yoon retour muy juróom-ñaari yoon fii ñeent la da ngay dem ba yegg ñëw demaat yegg fii bu amee ñeent fii am ñett muy juróom-ñaar loolu mooy juróom-ñaar yoon yi ngay di ñuy wax ci daw Safa ak Marwa waaye nekkul da ngay wër ba mu jeex ñu compter benn nga wëraat ba mu jeex ñu compter benn déedéet soo defee fii ñeent def fii ñett loolu mooy juróom-ñaar yi dem Safa ak Marwa waaye nga def dem fanaani fu ñuy tuddee mu naan loolu xeetu jaamu yàlla la bii yii may wax ni benn bu ci nekk ak jaamu yàlla la gu bokkut ak moroomam ci biir aj mooy dem fanaani mu naan bi sëb juróom-ñetteeli fan munta ñàkk al wuquuf bi arafa munta ñàkk waaye boo yendoo arafa ba ngoon jot nga daal di wàcc ca xurwa Musdalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan fanaan bu jullee suba door a ñëw ci Kaaba gi daf tabaaf dem Safa ak Marwa wàññi kawaram dem fa ñuy rendee dem jamra loolu boo ko xasee def lu bari lu araamoon ci yow lislaam dala koy daganalal muy bésëb fukkeel ba nga teg ci bésëb fukkeel ba ak benn fukkeel ba ak ñaar fukkeel ba ak ñett benn bu ci nekk nga war a dem ci Muna sànni fa jamaraat ñetti jamra la bu mag bu digg doomu bu ndaw benn bu ci ne juróom-ñaari xeer nga fay sànni ñetti fan yooyu yépp ak fan fukkeel ba bu ko defee loolu sax aj jeex loolu nag afa am lu muy def ci nit suñu xoolee mbokk yi aj dafa am ay jeexintali ngëm yàlla yu mag yu fa nekk yoo xamante ne bi kenn ku yàlla yóbbu nga dem fa na nga ko bàyyi xel ndax melukaanu wéetal yàlla wa fa nekk ñépp dëkk bi fees del ñépp benn couleur lañ sol amul keneen ku sol leneen dafa am loo yëg
yàlla dangu ngay dégg yàlla képp ngay dégg béréb bu màgg boobu moo xam ci masjidul haram la moo xam dangaa dem ci masjidu nabawi sallallahu alayhi wa sallam ca madinatul munawara melukaan wa nga fay fekk ak dal ga nga fay fekk ci doo fa dégg benn baatu shirk bokkaale doo ko fa dégg soo demee mag fa ne aj doo fa dégg bokkaale ak yàlla doo ko xam lu may nga dem fa nga dund ko doo fa dégg benn biddaa lu may koo xamante ni bi dafa xamut ñuy jël aw xeer wu ngand di ko sànni mbaa ñuy jël seen dàll di ko sànni loolu bu fekkee am na lu muy tekki mooy day tekki na rek moom xamul dara ci mbiru aj waaye seet gis na nit ñi def xamul nu ñuy defe waaye su mbokk yi suñu demee Màkka ay ngir yi doo ko fa dégg kii Malik la kii Shafii la kii Hanafi la kii Hanbal la doo ko dégg waaye kii mi ngi bokk ci kuréel sàngam kii mi ngi bokk ci kuréel sàngam kii mi ngi bokk ci kuréel sàngam doo ko fa dégg kii mi ngi bokk ci tarix sàngam kii mi ngi bokk ci tarix sàngam doo ko fa dégg ñépp ay jullit lañu ndax ab jullit lañu suñu maam Ibrahima tudde woon huwa samaakumul muslimina min qabl ñun ñépp ay jullit lañu soo fa demee loolu képp ngay gis waaye Makka amul parti amul parti politique amul beneen parti mbokk yi suñu fa jógee lañ fa war a jànge mooy ngëm yàlla gu dolleeku Makka dafa war a dolli ci nit ngëm yàlla ak wéetal ko ak màggal ko waaye dem gi ñuy dem madinatul munawara soo fa demee dala war a yokk cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da nga fa gis lu yokk sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga fekk ci néeg ba ñu ko denc te mu nekkoon néeg yaay Aïcha ay kilifa yu mag yu fa toog yu fa taxaw ku fi ñëw dafa def loo fa warta def ñu ne la moytul li ngay def du noonu moytul li ngay def du noonu léegi ndax da nga dégg wala doo dégg loolu sa mbir la waaye danañu la dimbale ci sopp yonent bi ak nan lañ koy soppee ak nan lañ koy roye mbokk yi lii mooy daanaka lu ñu mën a wax synthèse wala mulaxas ci at mi ñu nekk di 2000 ci atam lislaam mi muy 1444 lii la ñu doon bàyyilu xel ñu xam ne suñu boroom defal nañu ay waxtuy jaamu yàlla yi ñu waroon a def ci at mi yépp yàlla ci mbaaxam ci yërmandeem ci ñewenteem may nañu ñu fekk ko am na luñ ci def li ci manqué yàlla ñu ko yàlla mottalil defal ñu tuyaaba ja rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم اجعل خير عمرنا آخره وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله